asalaamaaleykum mbokk Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a suivre chaîne bi di Jadine officiel ñu ngi leen di dalal jàmm ci seen vidéo bu bees bi tey nag sama gars yi vidéo bi ce sera aussi une vidéo assez spéciale une vidéo boo xam ne suñu sañoon sax duñ ko def waaye nag il faut que ñu def ko présenter kii nga xam ni moom la fi suñu borom jëlee muy Fama Fall ñëpp xamoon ko ci turu Thiaba Thiès. Thiaba Thiès dafa nekkoon nit koo xam ne mu ngi daan liggéey bu njëkk ci fële ñu naan gare routière bu pompier ba mu fa jógee ci la dem fële ñu naan mool 8 doon fa jaay lépp loo xam ne mbirum ndekki la añ ak reer ci loolu la nekk ba 2012 bi nga xam ni ci la sunu maam Abdoulaye Wade daaneel cantine yi fa nekk yëpp. Thiaba nag mu ngi dugg ci art en 2003 comme ni mu koy waxee moom ci boppam c'est par pur hasard lañ ko woo fi ñuy naan kër Tafa Ngom mu dem fekk fa ki ñuy naan alhamdu si sax ci boppam moo ko tuddee Thiaba Thiès bi nga xam ne moom la ko Sénégal xamee tey. Thiaba Thiès nag tur boobu moo ngi jóge ci cousine alhamdu si moomu noonu ci boppam nga xam ni moom moo jël tur boobu noonu tuddee ko kii nga xam ni mooy Fama Fall nga xam ni ñëpp dañ ko mujjee xamee Thiaba Thiès. waaw sama gars yi tey nag dañuy ñëw ci benn affaire boo xam ne man de personnellement ça m'a un peu choqué quoi ndax dama dégg benn message boo xam ne Thiaba Thiès daf ñu ko fay bàyyi mu doon message bu pertinent boo xam ne mu ngi jëm ci suñu sœurs yi mu ngi jëm ci suñu jigéen yi nga xam ni tey àddina nax na leen ba nga xam ni tey jàpp nañ que ni alal moo ëpp valeur ñoom seen bopp waaw mu doon loo xam ne nag Thiaba daal bàyyi na ci message yoo xam ne yu important la ñu àndandoo ñu dem ñu déglu lim ci doon yëg moom ak li mu ko doon dundee. xanaa naqar ndax man damaa jaboote ay jigéen te ñooñu koy def ñëpp tamit sama njaboot rek lañu ndax man mënatuñ maa jur maay jure rek waaye kenn dootuma jur am naa ci naqar trop nag te su ma sañoon itam mu nekk loo xam ne lu fiy jóge la même buñ leen dee teg sanction nañ leen ko teg ñu bàyyi ko jigéen magasin bi yàlla denc ay ngëneelam war naa jomba filmé wu ñu koy partagé dañoo xamul lan mooy valeur jigéen dañ dee xale waaye boo dee magum yàllam jëm toog ba sa njaboot wër la di la mënal di la sañal di la demal di la dikkal war ngaa jomba def loo xam ne bu ëllëgee balaa ñu laa defal seen xel dem ca loola ñu def malgré rek waaye seen xel day dem ca loola daray àddina warulaa mën a jaral nga yàq sa bopp daray àddina jaru ko maa ngi koy dégg nag waaye bu sama bët bi mos cee dal déedéet mosuma ko gis parce que duma ko seet. kon sama gars yi dégg ngeen lii nga xam ni loolu la Thiaba daan ressentir par rapport ak tous ces faits là qui se passent nga xam ni jigéen tey pour mu futeekul la taxaw ci sa kanam filmer boppam sax du dara ci moom maanaam tey valeur bi nga xam ni perte na ko jigéen perte na ko tey ci suñu réew Thiaba lii la ci doon ressentir. am na tam beneen fait boo xam ne tamit Thiaba indi na ci opinion am maanaam lu jëm ci viol Thiaba ñëw na ci wax na ci tamit lu yaatu ñu ànd ñu dem déglu ko. bu ab dënn feeseer dell ak ay ween nga fexe ba góor teg ca bëtam góor rek la góor rek la bu gisee nu ko ñoon nopp yaay taxaw bokkut ak yow ndey bokkul ak yow baay te foo ko woo fu mu la woo nga wuyu ko fa viol du mën a ñàkk nga wëlbati ko nag jël sa jëmm ji filmer ko yónnee ko waaye nañu waxante dëgg na góor ñi dañu lekk xorom dinaa meew kon viol mënut a ñàkk lii di am léegi ñun doow ñu ko dégg bu njëkk daal ay viol yi wallaay la asim ndeysaan kon Sénégal daal ñun ñoo toll fii nii def naa jamono ji tey moo dem ba nga xam ni tey jigéen xamatul boppam bu ñu seet dëgg la jigéen tey moom moo solatul lu jot jigéen moo solatul lu yiw moo tax tey góor fu mu gis jigéen rek tamit xel ba dem jigéen bi nga xam ne da nga koy fekk mu toog moo xam muuru na moo xam muuruwul waaye yiw na kooku yow góor yàlla bind na def na ci yow nga xam ne boo ko xoolee am na luy rus ci yow ba nga xam ne am na loo xam ne doo ko sax ñemee xalaat jëm ci moom. kon sama gars yi bu ñu jógee ci mbirum viol nga xam ni Thiaba joxe na yenn cause yi nga xam ne moo war a tax ba viol yooyu noonu bëri tey jamono ji nii ci réew mi dañuy dem ci beneen sujet boo xam ne ñoo ngi koy wax maanaam avortement moo xam volontaire moo xam médicalisé bi ni ñu koy waxee tamit Thiaba indi na ci ay opinion am ñu àndandoo tamit ñu déglu ko te ñëwaat. gis nga avortement boobu maa ci gën a ñàkk a d'accord maa ko wax fii man ci télé bii seen bës bii laa ko waxee te duma ko weddi xam nga li tax kañu violé moom nga ne baayam moo ko def wala frère am wala nijaayam nañ ko dindi ndax doom ji warul dund pour lan warul dund ëllëgee ka nga xamante ne doomi Thiaba Thiès la di ndey ja mi ci kër gi dem yàq boppam ca àll ba ñu violé ko lan ngay mën a xàmmee ni kii ca àll ba lañ ko violé wala nijaay moo ko violé xanaa ñu ngi indi yàq biir ñu ngi fi gën a dool yàq biir d'accordu ma ci tey d'accordu ma ci ëllëg wallaay d'accordu ma ci ndax mënoo séparé ki nga xam ne moom nijaayam ak ëmbal wala kii dem saam boppam ca àll ba mënoo koo séparé kon kay ñëpp ngay boole avorté ak ki jëkkëram tukki moom bu ci gënnaam ñëpp ngay boole avorté man d'accordu ma wallaay la sim laaj nga ma lu ma bëggoon ku ma ko laaj jigéen laa ay jigéen rek laa yor ku ci biiroon tey ji sa baay biiral la nga xam yaag sa biiray ànd de du ma avortel kenn man faal non ay yàlla tere waruñu ko wan a teg sax dañoo njëkk ci yarami neen yi faj ko ba pare ak sàgganu gi ak col mu bon mi doog a lijjanti loolu man d'accordu ma waaw man de wax dëgg yàlla d'accordu ma sama baat ca kaw buñ ma woowoon ni dama leen naan d'accordu ma li ciy laxasu moo bari ñoom dañ koy def ngir ndimbal doomu aadama yi ndax ku sa baay teg grossesse day metti torop doom jooju judd fu muy daagoo sa nijaay noonu sa mag noonu te am na fi nag wante saay baa cay làqu baay du ko teg nijaay du ko teg day taxawaal ba mbandaari teg ko bu ñëwee wax na leen li am noo koy xamee kon sama gars yi fii nag laay yemale vidéo bi mu doon vidéo boo xam ne ça a été très dur man à faire man sama bopp parce que message yi nii may dégg nii yëpp nga mën naa ne tey laa koy doogay dégg mu doon loo xam ne nag lu may rafetlu la
génn dem na ba génn àdduna waaye message yii nii tey la fi bàyyi. ñu ngi ñaan yàlla suñu borom pour l'amour de ce pays ak fi ñu teg réew mi yàlla ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu ba nga xam ne li nga defoon ci jigéen ñi démb yàlla nga defal ñu ko suñu jigéen ñi tey yàlla nga defal ñu ko suñu jigéen ñi ëllëg. message bii nii nga xam ne moom la fi soxna si bàyyi yàlla suñu borom yàlla na doon loo xam ne day law ci képp koo xam ne dégg nga ko muy góor muy jigéen képp koo xam ne dégg nga message yi rek ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu def ci ñun dégg ak topp ba nga xam ne suñu Sénégal dina delluwaat doon li nga xam ne loolu la doonoon. ñu ngi koy jaale nag képp koo xam ne ku ko jege la wala ku ko sori képp koo xam ne sénégalais nga rek ñu ngi lay jaale jëm ji nga xam ne moom moo fi jógee suñu borom jëlee ko fi muy di Fama Fall ñu gën koo xam ci Thiaba Thiès. di ñaan yàlla suñu borom mu xare ko ci àjjana yi gën a kawe di ñaan yàlla suñu borom tamit mu may ñu ñun tamit xolu mu may ñu dégg may ñu topp. sama gars yi maa ngi leen di gërëm di leen jaajëfal bu baax di leen jox nag dig daje ci beneen vidéo incha allah.